alhamdulillah barakallah barakallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah حق الحمد لله الحمد لله قبل وجود الكون الحمد لله الذي بكماله ظاهر كل كماله بمحاسن سره ظاهر كل جماله والسلامان الأتمان على من لا تدركه العبارة ولا تحيط به الأشياء سيدنا محمد مركز الفهول والمعاني ورضي الله عن الختم الكتم من قال في حقه شيخ الإسلام ألا وهو سيد الوجود ألا وهو سيد الوجود والعين ما استمد وارث حضرته وأمد بالعين سيدنا ومولانا أبي العباس واسطة عقد حضرة الولاية أحمد ابن مولانا محمد التجاني الحسني وعن وارث سرهما وخليفتهما الكوكب الأسعد والسر الأبهر شيخ المشايخ الإسلام علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي وسندي وروحي وريحاني وأنيسي مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام سيدي الحاج إبراهيم نياس يا همة برهامة احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد بالتقصير mbokki ci sa Kaymoor yëpp maa ngi leen di nuyu wala maa ngi leen di nuyuuti maa ngi jël nuyu bi di ko jox imam ku joxal ma ko borom dëkk bi mu nuyul ma ñëpp soppe yëpp maa ngi leen di gis dañ ma baal ma ci kanam al asama lam tazid maarifatan lakin lazzatan xatabnaha maa ngi gërëm tuddukati yàlla yi Cheikh Fodé ma leen micro bi jege xam naa la maa bëggoon Cheikh Birane ubbil ma ndax ñun zakir yi yëpp sumay zakir la kii de maa ngi door di dajeeg moom zakir bi la nu mu tudd Mouhamad Nourou jërëjëf yàlla yàlla dëgëral la te taxawu la bu baax tudd yàlla rek mooy dëgg ku def lu dul tudd yàlla ci ay caaxaan nga ne zikrul ilahi منتهى الولاية لأنه هو المبدأ والنهاية. Cheikh Birane xam nga man daf may branché rawatina tey bi mu waree jël seet dana ma gën a kon mën a branché te gars yi moom xam nga suñu seet boobu melut ni dégg nga jigéen nga waykat ba doon wax wa bil makiyaji tabdu mithla al badri iza naza'tahu kana ka ammina abdu aw mithla al amma abdu mu ne ci maquillage dafay mel ni weer waaye bu ko dindee rek mel ni suñ maam Abdou dégg nga ñun suñ seet boo war a ñëw mel noonu yàlla ko yàlla indi te tàgg ko Oustaz Hassan maa ngi lay jox nuyoo dégg nga ñi nga xam ne ñoom mutahabbina fillah ñun ñëpp sama xarit Cheikh Aboubacar Serigne Mbaye macha allah bu ma tàmbalee rek dinaa lim ci sa Kaymoor suñ ootee rek ci Baay lañ oote lan mooy oote ci Baay suñ mag Cheikh Mouhamad Kébé wax na ko mooy ne ku baax ku ne rek Baay na ak koo mën a dox ak foo mën a ne Cheikhul Islam Ibrahima Rayaahi ca Tunisie dafa waxoon ne rabbi inni saddaqtu kulla waliyyin راعيا قدرهم بعين احترام غير ان ابن سالم هو سهمي يلا من دغلنا ولي يلا يب واي ابن سالم مي دي سيدنا ومولانا احمد التجاني مي شيخ الاسلام نك
man moo ma doy te ci yoonam wi laa yoon mu ne ñun mooy suñu fekk maa ngi nuyu bu baax sama mbokk yi ci ginnaaw ci samay soppi ñoom ñëpp waa Teen Pël te Mouhamed Nazir yi ni toog jox nañ ma fa programme conférence ne nañ bëgg nga waxtaanal ñu ci diggante Serigne Fallou ak Baye bi ma ñëwee lan laa leen wax dama ne leen dafa ndaw dafa xat donte yaatu na nañ def diggante kër maam Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahim loolu laa leen waxoon ñu waxtaan ca te bu boobaa danañ gis ne njëriñ rekk lay ko waaye nag Ahmad Dame Niang moom ñim nekk ci lim ne xam nañ ko dañoo rafet njort rek waaye xam nañ ne muñ xam-xam lenn lañ xam mooy Baye moom bëgg nañ Cheikh Ibrahima Niass bëgg nañ damay faral di wax ne fu ma joxee micro bëri na wala tuuti na ku bañ sa nopp yi dégg Baye jugal gaaw def jugal nga gaaw def ndax man Baye laa xam Baye ji nag duñ ko wax mukk ci xaal loo ci dégg lu la jaaxal dab ñu wala nga fekk ñu ci néeg bi léegi laaj ñu fu ñu ko teg ñu tëralal la alquran ak sunna ak lu mu jaxasoo ci yow Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu keroog ba mu tàllalee loxoom ne ku bëgg a gis Seydi Ahmad Tidiane kaay sama néeg boo ci amee dara lu la jaaxal bul dox ci mbedd mi naan hëwraw la Ibrahima Niass wax yaa man yuridul Tidiane ay musafaratan fi bayti barhamatul fiha mukafatan wala aqul fanadan wala mubalaghatan bàyyi ne nekkuma koy wax waxi lu neex nit wala may wax waxi ku hëppal déedéet wa in aradta fasal biha muwajahata li may wax boo ci amee dara loo xam ne daf la cay jaaxal na nga ñëw nga laaj seen bopp ndaw yii nga xam ne ñoo tuddee seen bopp al mutahabbina fillah Cheikh Ibrahim ndaw la ba pare moom ndaw la soxla moom ndaw yi la soxla ndax ndaw mooy ki gën a mën a yëg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxoon na ne moom boo jàppee ci moom moo xam mag nga mag mi jàpp ci moom ndaw la ndaw li jàpp ci moom mag la ki namp ci batt bi ak koo mën a do yow ndaw nga ndax yëg-yëg ak ndaw ngay yëgee te moom ndaw yi dañ ko yitteel lool danaa la wax tuuti rek laa lay commentaire foofu ni ko ndaw yi itteeloon dëkk bii ñu toog bi ma fi njëkkee toog wax naa ne lu fi waay di jéem na ne lu baax lu fi waay di jéem na ne lu baax ndax dafa barke be lu fi waay jéem man ndax ku ne xam na boo ne ci sa Kaymoor sa xel dana daj jaamal sa xel dana daj Jooson sa xel dana daj dëkk ci si yu mag yu yëpp sa xel dana leen daj ñoom ñëpp fii mooy seen cosaan te foofu yëpp boo ko tuddee ñi ngay wax mooy ay boromi xam-xam ay boromi mbaax ñoo xam ne ràngoo nañ maqaamaay buñ ne yàlla defal mu def kon dëkk booba bu fa ndaw juddoohee baax lan lañ la war a wax loolu rek nga mën a nekk nun rek ci nga mën a nekk yal na yàlla saxal leen ci loolu Cheikh Ibrahim dafa nekk ci jotaayam yooyu nga xam ne daana ko def ci gàmmu du ma mën a ñàkk a ndokkeel sama mbokk yi jugee Kaymoor Cheikh Mansour Ndiaye nii Abdoul Mansour sama xarit bu yàgg la xam-xam moo ñu boole te xam-xam mooy bàyyi muy li jënd sama numéro ba am Cheikh Jamaale ngi macha allah ànd ak seen rakk Cheikh Mouhamadoul Habib suma xarit la macha allah ñii ñoo xam ne kii xamante nañ lu yàgg te gisante wu bis ba ma njëkkee gis Cheikh Mouhamadoul Habib moo ma indi Kaymoor waaye daf ko ne ko Cheikh Ahmad sama gan keroog lam ma doon defaral defe naa gani Cheikh Habib sax amuñ ko ci añ ak reer te jotaay bii Cheikh Hassan xam nga ne foofu la juddoo ci jotaay yi Cheikh Mouhamadoul Habib kon danaa ko wax macha allah dajee naa Cheikh Hadi sa gan loolu laa leen wax ne ba ma fa demee la ma leen wax mooy Kaymoor moom mooy kaay moor waaw kaay moor kaay leen ngeen dee ci baay ndax fa bi hubbihi ahya wa xayyihi wa xayyi man yuhayyi dégg nga ala kulli xaal Cheikh Ibrahim dafa taxaw jàkkaarloog jeunesse bi ndaw yëpp ne leen ayyuha shababa hey yéen jeunesse bi tàqalewut góor ak jigéen bàyyi ne leen inni ashkurukum ala kalimatikum raia maa ngi leen di sant dégg naa seen discours yëpp taaru na te rafet wa ila al amam
maa ngi leen di wax ci kanam fa inna mustaqbala kullu watanin innama yatawaqqafu ala shababi dégg nga réew moo gis rek avenir am ñu ngi tënku ci ay ndawam. Cheikh Ibrahima mooy wax radiyallahu anhu la ala kulli shubban mu ne nekkul n'importe qui ndaw nekkul ndaw lu ne mais ba ndaw ala shubbaani almuthaqafina zawil axlaaqi alxamina ndaw yi nga xam ne dañoo intelligent dañ xam luñ bëgg dañ xam fuñ jëm ñi nga xam ne seen jikko dafa kawe. dégg nga ko Cheikh Ahmad wax na ko léegi su ma neexee mën naa bañ a ñëw parce que sama rakk yi ma fi ba koo ci dégg mu wax rek da nga yëg ne borom xam-xam la waaye emuñ ci loolu ku ci jëf da nga yëg ne borom jikko ju baax la ku ci jëf da nga yëg ne kii borom jikko ju sant la yàlla na yàlla saxal leen ci loolu ndax wax dëgg yàlla flambeau bi nag ci seen loxo la nekk fi mu toll yàlla yàlla dimbale leen ci. Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim Niass xam ngeen ne lii di bëgg parce que yéen a wax ne almutahabbina fillah bàyyi ci bëgg la amee li mu am yépp waxoon na la ko bi judde jismi wal fuaadu bi taybatin wa ahli wa ahbaabi bi xayriti kawlax ala kawlaxin minni salaamu fa innani uxayyi rubaha bil abiri al mudammaxi la ma tax a jóg mooy fahum fityatun loolu moo ma tax a jóg ci wax yëpp waaye mu ne fahum fityatun yow yaa leen indi ashaabul kahf Cheikh Ibrahima ne sama taalibe yi may wax fahum fityatun baabu nufuusa li rabbina fa man lii bi madkuurin wa bi dikri musrah aw teneen mu ne ala ci boobu sax ala fityatin xurrin kiraamin ajillatin salaamu mashruqin wastatay ma asarba dégg nga mu ne ndaw lañ ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan yi borom bi subhanahu wa taala ngir lan xoolal coono yi ne Cheikh Hassan bi ma egsee Oustaz Hassan bi ma egsee maa ngi ko fekk ma nga tilim moom ñoom ñii ñëpp ñoom Oustaz Omar ñoom macha allah Cheikh Kéba yi ñoom dégg nga alaaji ñoom ñëpp koo ci gis doo ko xàmme moom bi mu demee sangu ba sañ si ñëw Cheikh Talla mi wax na ma ne kii mooy Oustaz Hassan mi ngay wax ma ne ko moom parce que lan mi ngi nekkoon ci tool bi di xidma léegi nag macha allah moo tax cheikhul islam radiyallahu anhu ne fahum fityatun baa'u nufuusa li rabbina ñaareeli mbuddim garab ca tay bañ a seet ñaareeli mbuddim garab ma daa wax de waxuma bis bu njëkk ba ca ñaareel ba mag ña sottalee lañ ñëw pour bàyyi ñaanal leen ca la bàyyi taalif rabbal ibaadi xaafiri zunubi ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir ca biir lu wax mag ñii toog booba ay ndaw lañ ñoom ñëpp bàyyi nekk ndaw ci seen biir dégg nga ndax boobu bàyyi mooy mag mi parce que mooy seen bàyyi ñoom ñëpp ñu nangoo nekk ndaw ak lu ci waay mag yaa ngi dégg xaw ma ndax yaa ngi xam li may wax bàyyi ne baa on nufuusa samma jaay nañ seen bakkan yi foofa ca kër xayla ca tool ya wala amwaala ak seen halal ya kal muminina ña nga mel ni jullit ya habada ahwaala jullit dem ya àndandoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama soxlaaluñ seen i kër soxlaaluñ seen i dara dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xam nga mag ñi foofu bu leen neexoon ñu ne ndem bàyyi wax na ne habada ahwaala suñ mbir baax na nañ wàcc waaye booba man yëg naa suma maam alaaji ma Abdou Ñang toog na di xalaat lan la war a defal Baye ba yàgg mu root paanam ndox ene ko tay ba ña ngeen jëm Medina Baye paani ndox ngir xitma rek ngir bëgg a xitma rek te booba fekk na ku yàgg Cheikh Ibrahima ne ko fekk muy sama taalibe sa taalibe la li ma war ci moom war ci yow bu doon man ma toog ne kon kay man léegi sëriñ la déedéet après dafa enu paani ndox jugee tay ba ña ngeen ba Medina Cheikhul Islam loolu lu mu lay jàngal mooy xitmaay maye xit Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu Baye ne bu ma doon am sëriñ man Ibrahima Fall doy na ma sëriñ xanaa mënoon naa wàcc dafa tax mu noppal déedéet Baye yónni na ko mooy lu mel mu diis lool yàlla ji xiin dënnu mu ne ko loo bëgg taw baax na sa ndox mi daal na laal rek li ma sëriñ bi yónni da nga xam man gis naa ak këyit goo xam ne am na luñ ca bind ñu ne lii la maam Ibrahima Fall waxoon moo tax ba tawee la meen woon tooyut gis naa xaraf yi man
waaye man ma ne am na lu ma bi fa lam booba góor gën a for xaraf yooyu te loolu mooy bëgg bàyyi ndax naar bi laaj na ko ismullahi al azam mu ne ko huwa mahabbati laa gayr ismullahi al azam mooy bëgg ma du leneen ku la gën a bëgg bàyyi lay raw dégg nga jege nii ñëw na Mouhamadul Mishri moo ne jege nii jox ma sa bëgg gi ma jox sama maarifa gi ne ko téye li nga xam ne ba maag li ma am man sama bëgg gi doy na ma yaa ngi dégg kon Cheikh Ibrahim Oustaz Assane moom tam ci xitma ak bëgg la rawee ñëpp wax na ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal ci moom laa jeex tak bu ñëwaatoon ni ma ko bëggee dara du ci yow ndax man uhibbuhu la wax wa a'rifuhu hubban wa ma'rifatan law adraktuhu wa sahabtuhu la ma zada min zalika shay bëgg naa ko xam kon mbëggeel gaanut a xam-xam du dëgg mbokk yi nañ jàll mbëggeel dafay ànd ak xam-xam léegoo-léeg nga gis fii ñu ne ñun ci faydu si laa sañ a wax parce que moom laa gën a xam nga gis benn waaye buy def loo xam ne bu ko yedd dafa bëgg rek te xamul da nga koy wax jéemal a dem xam wallahi bu xaman ne yëf yi damay wut noonu du ko def kon d'abord xam nañ jéem a xam cheikhul islam radiyallahu anhu moom ci bëgg la waxee ne qadali qaadil hubbi juge bi nga xam ne mooy atte ci xadaraat mbëggeel moo atte wa huwa te juge boobu di atte mu barrasul kuñ xam la dafa feeñ lool ñu ne ko Alaaji Ibrahima juge bi lu mu atte mu ne bi annil mujalli man Ibrahima Niass ñi doon bëgg yonent bi yëpp dañoo rang pour départ bañ na bërit maa njëkk a feeñ te maa njëkk a xegg njëkk a feeñ tax du njëkk a xegg rek moom moo njëkk a feeñ moom moo njëkk a xegg udriku man mada wa afuutu man baqa moom moo ñu ko wax wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa dégg nga bàyyi ne bi annil mujalli fi mahabbati ahmadi man maay kiraw ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama loolu boo ko toppee moom cheikhul islam Alaaji Ibrahima daf la koy layal xam nga moo jiitu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nan laa koy layee nga may ma tuuti ma layal la mbëggeelu Cheikh Ibrahim ci yonent yàlla Muhammad nga xam ne kenn dabu ko ci boo demee ca sayrul qalbi da nga fekk Cheikh Ibrahim nga xam ne kenn mënu koo jooyloo ko du jooyloo oustaz moo ñu nettali mu ne ci mujj aji baay 72 1972 baay dafay tëdd rek léegoo léeg mu jooy bu ko nit ñi xoolee rek mu fomp ronkañ moom moo ko bind wax ko ida nadaru ilayya ukafkifu admu'i wa in xafalu arsaltu da'iya mutlaqan su ma gaañe xoolee rek ma fomp ronkañ buñ sagganee xol feneen rek ma ba sama ronkañ yi mu dàqay ngir may sant yàlla ci bëgg gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad mu ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di génn war a génn Cheikh Ibrahima mu ne ma dégg kàddu gu naan ma atazhabu anna ya Ibrahim Ibrahima da ngay dem ba ma ne kan la oustaz mu ne ñun yëguñ lu xew bàyyi dugg ci oto bi di jooy di geesoo bañ ko ne sëñ bi lan la mu ne maa ngi tàqali ko barab boo xam ne xam naa ne du ma fi kat radiyallahu anhu cheikh islam booba aj googa ba muy génn këram mag ñi dañoo dajaloo yedd ko ne ko loo wuti sa yaram wéru yow wéroo yow ëtt bi sax mënoo fee génn julli ci sax booy def nangam ak nangam fooy dem nga ne da nga dem fële ca Makka nga xam ne yëngatu ba dafa bëri nangam ak nangam sa yaram wéru sëriñ bi toogal cheikhul islam ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la Cheikh Ibrahima wax yaquluuna li laa taxruj li suqumin wa mahramin fa uzruka min chamsi zahirati awda ñu ne ma bul génn ngir feebar ngir màggat yow sa lay moo gën a feeñ jant ma tontu leen ne leen chafa suqumi fa qultu ma ne leen chafa suqumi alwuqufu bi baadihi ani tibbi man sama feebar bii li ko mën a faj mooy ma taxaw ci buntab yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du docteur boo xam ne mooy docteur buy dagg ay yaram di opéré du moo mën a faj waaye man docteur bi ma mën a faj mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te waxoon na ko tabibi qaribun hal saqamiya tasma'u sama docteur baa ngi ñëw su
su ma feebar bi daal docteur baa ngi dikk de te moom dafa mën a faj dégg nga da wax na feneen du mu un karaqaraqil lu jëy ni tubarihinu du mu un ay ronkañ du mu un Cheikh Ibrahima déglu ko de du mu un karaqaraqil lu jëy ni bàyyi mën a way xam nga la mooy raqaraqil lu jëy mooy ñii lakk weñ xam nañ boo jëlee weñ teg ci xaalis bëgg a lakk xaalis bi xam nga xaalis bi buy lakk dafay fuur ci kaw weñ bi dafay fuur du doon luy roy rogalaat mais dafay fuur ci kawam di pët pët noonu xoolal ki nga xam ne bëtam bi fees na del ak ronkañ te tuuruwut loolu mooy raqaraqil lu jëy bàyyi na ko lu waral loolu mu ne tubarihinu ala sitti shawqi ronkañ boobu taaj fees del ci sama bët yi daf may layal mooy li may layal ala sitti shawqi ci dëggu sama mbëggeel gi man bay na mal waxtu mawhim te ba loola di am guddi na de boobu ñëpp a ngi nelaw te bii Cheikh Ibrahima di wax li boobu mi ngi ci plane mi ngi ci avion di dem ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga nit ñi si biir avion bi ñu engagé nañ ba ñu ngay nelaw Cheikh Ibrahima maa ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko bàyyi bi ngay wax lii moo foo ne mu ne ala haykali fawqal ghamaam maa ngi ci jëmm joo xam ne ma nga ca kaw niir ya ala haykalin xam nga moom sax dugg na bis avion bi jaxasoo dégg nga nit ñi di tiit di yuuxu Cheikh Ibrahima nekk ci lim nekk benn tubaab ba ñëw ba ci moom ne ko yow lu xew xanaa yow wéruloo xanaa yëgoo lu xew bàyyi na lu xew avion bi rëg-rëgi nit ñi di tiit bàyyi ne man ak tiit xam naa ne ki may wattu ci kaw may wattu ci suuf lan lay tiitee ki ma xam ne moo may wattu ci kaw kooku moo may wattu ci suuf looloo taxoon mu ne dégg nga man dippi bi ma jàppee ci yonentu yàlla Muhammad yazidu amaani mud akaftu bi baabihi rauda aduwin is arahu xaqin bi ma jàppee ci yonentu yàlla Muhammad ba tey sama confiance sama kóolute dafa yokk dégg nga faale wu ma bëri xaj boo xam ne dégg nga xamul sax lu lii la dégg nga Cheikh Ibrahima ne ala haykalin fawqa al-ghamaa'imi qasidan foo jublu mu ne madaaraka ziyaara la yow mi nga xam ne a'la nnaasi xalqan wa ahsan yow yaa gën a rafet nit ñi bind yaa leen gën a taaru yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baay lii la daan seq ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéeyam pour nga xam ne nekkul koo xam ne daf koy bëgg di xaar wala mu di ko bëgg di ko way donte way na ko loo xam ne pour nga fekk ko way yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yombut ci ay diiwaan ak ay leetar wan naa ko Cheikh Talla mii mi ngi fii soriwut ma dara mbind moo xam ne moo ko bind ci loxoom yi mën naa koo wane ñenn ñi barkelu ci Cheikhul Islam moo ko bind ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Zilhijja bàyyi na ma gis yonent yàlla Muhammad mu ñëw Koosi seet si ma mi nga ànd ak Seydina Aboubacar ba ñuy ñëw maa nga ca tool ya sama tool ya caalañ bañ ma séenee dañoo xëttu tool bi bàyyi ñëw fekk ma fi ma ne ànd ak man dem sama néeg bàyyi alxaaji Abdallah yonentu beeg Seydina Aboubacar mu ne ki leen doon ñetteel ci tëdduwaay bi di leen xitmaal ñu gane ma ay fan Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu at moomu aji na ci dem na ci Makka dégg nga ko way ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam way yoo xam ne way yéeme baay mbëggeel gii mu bëggoon yonentu si la tojee dëkk bii mu ne di Sénégal waaw ci la ko tojee Sénégal manqué wuñ sëriñ yéen a ma gën a xam loolu Seydil Hadj Malick Sy boo génnee Sénégal li mu wax ci yonentu doo ko gisaat ci tagg yonentu bëgg ko bakk Seydi Ahmad Tidiane mi nga xam ne ma ne ci moom laa waroon a tàmbalee tey Cheikh Tidiane xam ngeen lu tax Cheikh laa waroon a tàmbalee bisab démb bii la woon 17 Shawwal muy bis bi mu génnoon àddina su ma maatal lu mu wax xutbul faridu fi shawwalin bi subhil xamiisi jëlal micro bi xaqa rasaau bàyyi ne dalika al aamu aamu yashkuru fi diyi ayaami atal imam al jalal fukki fan
ak juróom-ñaar moo doon démb kon gaa ñi ñu ngi yuuxu Seydi Ahmad Tidiane ba tey noppeeku Seydi Abdul Wahab Abdul Ahmar ne ma julli fajar ci jumaa ji jëm sama kër dégg malaaka yi ku nekk mi ngi naan maa ngi lay jaali Seydi Ahmad Tidiane ma ne ma xam ne mbir xew na sa démb ja àllarba ca guddi la Cheikh Tidiane o xalifa Mawlaay Alxaaji Ali Tamasini ne ko àndal ak diw ak diw ak diw ngeen génn dëkk bi dem leen barab sàngam ba ma dem waxtu yi jot na yow Ali Tamasini yow la yàlla dénk ne yaa war a jël xilaafa gi ci man Ali Tamasini yuuxu ci kanamam ne ko laa ataxamal attanu ma ko sëriñ mu ne ko aballaha wa rasula illa anta yàlla ak yonentu bañ nañ ne yaa Ali Tamasini yaa jëlee fii dégg nga ñu pare Cheikh Tiya radiyallahu taala anhu oo aw nit juróom yudaa lana min as-sahbi haa juróomi nit lii entre parenthèse la li may wax nii entre parenthèse la dégg nga ñu daal di oo juróom Cheikh Tidiane gis kër gi xumb góor ñeeg jigéen ñaa ngi jaxasoo mu ne déedéet laysa hada yantaabuhu lumanaa sang yi bëgguñ lii góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo seen biir kër yi bëgguñ ko dem leen gaa ñi ñëw gaa ñi nekk toog ba yàgg mu ne jóg leen ngeen dem sama maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na sahaaba yi yii ñeent Aboubacar Omar ak Ousmane ak Ali ànd nañu ak moom malaaka yaa ngi nii ànd ak moom ahlul badri ak waa Uhud ñëpp a ngi ànd ak suma maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg leen ngeen génn jóg leen gaa yi génn ba yàgg mu oo kenn ne ko may ma ndox ma naan mu may ko ndox ci fajar ak alxames googu la Sayyidi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani génn àdduna ci tënk bu ma tënk bu gàtt nag ci tënk bu ma tënk bu gàtt gaa ñi ko egg rek yuuxu la sëriñ bi dem na bi ñu yëkkatee ndegenaay li mu tëddoon keroog Cheikh radiyallahu anhu bu daan julli suba dafay bàyyi ba mu xaw a leer daaw teel a julli suba waaye keroog li gën a wér ci taarix xam mooy dafa teel a julli fajar ak suba ba pare ne kuy tukki mën naa jiital mën naa gaaw a julli daal di julli ba pare lan la jullee woon inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak li ilaafi qurayshin ñii ne déedéet qul huwa allahu ahad la ala kulli xaal dégg nga ko alxilaaf fi dalika laa yadur Seydi Ahmad Tidiane ñaan ndox ñu may ko dégg nga ca la wax baat ya daal di dem ba mu demee ndegenaay lam baxoon ba yëkkatee woon ndegenaay ba fa fekk ab leetar boo xam ne moo ko fa teg leetar ba lu ca nekk way yu gudd la waaye lañ ciy faral di jukki mooy na ngeen xam ne li ngeen tiim du yuux du man Ahmad Tidiane laa tazunnu annanii mayitukum laysa zaaka almayitu wallahi ana usfurun wa hada qafasi tilqu anhu fataxalla lil hana man ki ngeen tiim di yuuxu naan Ahmad Tidiane la wallahi du man am picc laa woon rek muñ tëjoon ci kaaf maa ngi nii tey dem naa picc muñ tëj ci kaaf mooy lan Cheikh Ahmadoo ngi nii dégg nga Cheikh Ahmad Kébé lañ koy wax kaafam gaa ngi nii di jàkkaarloo ana picc mi na picc mi yàgg ci kaaf Cheikh Hassan a ngi nii oustaz picc maa ngi ci biir kaafam gi lii moom li la koy xamal mooy ëllëg yàlla ko wax ci alquran moo ko lu ma waaye ca suratu Fussilat la defe naa ne borom bi subhanahu wa taala jaam bi ñëw ci kanamam ëllëg loxo bi naan maa jàppoon nangam bët bi naan maa xooloon nangam dégg nga tànk bi naan maa doxoon dem barab sàngam lu nekk di wax moom picc mi si boppam picc mi mooy wax naan li ma shahidtum alayna yéen lu tax ngeen may weer ñu ne ko antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun ñun waxuñ de ki ñuy wax loo mooy kiy wax loo lépp te nag moom moo ñu bind ca njëxal beneen mbir yi kon Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tidiane ci ay bisam lañ ne moo tax mënu moo a ñàkk a laal dégg ci moom ala kulli xaalin cheikhul islam Mawlana Alhaaji Ibrahim mi nga xam ne Serigne Ousmane Ndiaye daf ko doon tagg moo ko yaay moo ko defar Serigne Ousmane wax ji gudd la wax ci moom waaye bi ñu ko laajee rek dafa tënk danaa la waxal liggéeyam ci yonent yàlla Muhammad pour nga xam ne mbëggeel gi amul werante Serigne Ousmane mu ne bàyyi mooy baxru xilmi géej ak lewet ñu ngi dund ak ñëpp maam Serigne Moustapha Mbacké bu Cheikh Ahmadou Bamba mas na ko wax Ibrahima yaa lewet daf ko bëggoon
bàyyi nee na Serigne Moustapha mii fu ñu dajee du nangu ko dox sama diggante moom Cheikh Ibrahima moo ko bind radiyallahu taala anhu kon ku lewet mu ne wa baxru juudin Serigne Ousmane mooy wax Alaaji Ibrahima Niass géejug tabel may na nit mu jooy may na nit mu ëm may na nit mu indoo xaal nit indil na ko dara mu jël ko may keneen am na suñ benn mbokkam murit bu doon jàng Azhar bi mu seet see Baye daf ko may chèque boo xam ne Jamal Abdou Nasser moo ko signé waa ji mando lool bi mu demee ci hôtelam dafa dëpp ñëw ne ko sëriñ bi da ngaa jum de li nga ma may chèque bu buur bi la moo la ko jox mu ne ko sa chance man nga cee jënd téere def ci yeneen kon ba baax lu juudin loolu dëgg la Serigne Ousmane mooy wax dégg nga mu ne wa ilmin Baye géeju xam-xam la géeju xam-xam la ànd taxawal foofu tuuti mbooleem borom xam-xam yi nekk Sénégal ak bitti Sénégal maa ngi laajte mbooleem ko fi daan tafsir alquran wala kuy déglu kuy tafsir alquran kan ngeen ci mas a dégg muy wax ne Jalaal dafa juum kan xam nga nag lu baax ak sawaay dara nekku ci maam Serigne Mbacke bu soo waxoon na ko ne ko Ibrahima yàlla na la fi yàlla saxal ndax yow sa nekk fi barkele ci sunu réew mi wala adimnaakum la ko wax yàlla buñ la ñàkk wala adimna barakatukum yàlla buñ ñàkk sa barke dégg nga kon Baay radiyallahu taala anhu moom xam-xam jiitewut ko Cheikh Ibrahima xam-xam jiitewut ko wax na ko su ma bàyyi xam-xamu ko tënk man xam-xam moo ma tinki mu ne bi ma xamee ne yoon yu ma xaw dafa gudd te dafa jafe ñaar laa ngàndaayoo mooy xam-xam ak muñ xam-xam ak muñ xam nga lu tax ma ne la xam-xam jiitewut Cheikh Ibrahima bàyyi léegoo-léeg mu taxaw ci gannaaw xam-xam di wax maam alaaji ma Abdou Niang radiyallahu anhu bis bind na ko leetar di tiit ne ko sëriñ bi man li ma gis nit ñi seen pexe yi dama lay gàttalal foofu dama koy gàttal parce que bi mu koy tontu daf ko ne ma Abdou dégg nga law sami'ta anna muluka al ardi kullan sharqan wa gharban mutawajjihuna ilayya bid-darari fala taxaf min janibi shay'an ma'a as-sulaha'i wal awliya fala taxaf min janibi shay'an boo toogoon dégg ne buur yi àddina yëpp ak seeni dak borom xam-xam yeeg wàllu yàlla yi dañoo utoon ay lor jëm ci si man bul tiit mënuñ ci man dara mu ne ko lu tax mu ne ko fa inna lii rabitatan bayni wa bayna rabbi laa yaxluhu abdi man maa ngi am déggoog sama borom boo xam ne jaam xaju fa mais ca mujjub wax ja lan la ko wax daf ko ne li gën a garaaw ci lu nit di jëfandikoo ci jëf mooy tur ak mel mooy tur ak melo mboolem lu nit di utiliser pour mën a jëf ci tur ak melo la fondayo bàyyi na ko wa ana mazhari wara al ismi wal wasf man fa may feeñee moo nga ca gannaaw tur ak melo mën a laaj Ibrahima dégg kon waa ilmin loolu rek laa lay waxal ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu géeju xam la parce que ñi xam yëpp ñoo ko seedeel na ko yaa fi raw boo demee Égypte laa lay jox exemple parce que mooy asimatul ilm da nga fekk kuy dawal taxi wala koo xam ne dafay jaay bitik te bu ñëwoon Sénégal fii mufti lay doon waaye sañu ta wax fële parce que ñu ko fa raw dañ fa am jamono bu fa Cheikh Ibrahima du dugg année 1960 1961 dem 1962 66 nga xam ne lu ne def na ko fa dégg nga 1961 1962 dégg nga 64 ba 66 Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu di jaxasoo gaañ Makka lañ njëkk a dajeeg moom joxoñ ko ne ko ay cheikhul islam mais bi mu ñëwee ñi ñu wóolu woon ci xam-xam ñoom ñoo ko def fii nag luñ fiy def ci xam-xam yaa ko war a jiite parce que yow yaay borom xam-xam bi ndax yow yaay cheikhul islam ñu koy bind leetar luñ koy wax cheikhul islam fi xarbi Ifriqiya yow yaay sëriñëpp diine islam ci Afrique maam Abdoul Aziz Dabakh wax na ko cheikh al machaayixi fil islami wa diin yow yaay sëriñ si ci diine islam ak diine yi ñuy wax duñ diine islam sax parce que Cheikh Ibrahima du moom jullit ñi kese lay jox orientation ñi nekkul jullit sax daf leen di jox orientation dégg nga kon Serigne Ousmane ne wa ilmin bayna aslin wa farqihi wa qiyaas diggante usul yi dégg nga xam-xam yi usul yi nga xam ne mooy fondement wu diine islamique
ak bànqaas yi dégg nga ak xam-xami qiyaas xam-xamu qiyaas parce que cheikhul islam léegoo-léeg mu waxee waa ji ci qiyaas waa ji ko waxoon ne ko yéen lan moo tax ngeen di lekk diwtiir déglu ma bu baax waa ji daf ko ne lu tax ngeen di lekk diwtiir tey bañ sàngara te ñoom ñaar ñoo bokk garab guñ jugee du ngeen naan sàngara ngeen ne seen diine mooy ko ay ba pare ngeen di lekk diwtiir lu tax Cheikh Ibrahima ne ko waaw war naa mën a nekk kay mu ne ko lu tax mu ne ko xale bi bu juddoo jamal yaramam yaayam bi deret génn nga nampal ko ci mu ne ko déedéet loolu kay kenn du ko nampal xale mu ne ko waaw xanaa deret ji génnewu ci yaram bi mu ne ko ah kay mu ne ko xanaa soow moom génnewu ci yaram bi te gis naa fu mu bind moom Cheikh Ibrahim biñ ko laajee ne ko liir bu nekkee ci biiru yaayam lan lay dundee dafa ne mbërëg bi yaayam di génnee moom lañ koy soppil soow ci biiru yaayam mu di ko lekk bàyyi moo ko bind te wallaahi xam na li zahir xam na li baax mu ne mbërëg bi jigéen di génnee te yéen xam ngeen jigéen bu nekkee ci période dañ koy aaye julli aaye ko or aaye ko leneen ak leneen dégg nga mbërëg moomu bàyyi radiyallahu taala anhu dégg nga mu ne dégg nga day moom la ñuy defal xale bi dégg nga ci biiru yaayam mu nekk di lekkam kon cheikhul islam Mawlana Alhaji Ibrahim pour nga xam ne rek mooy missionnaire bu mag bi mooy missionnaire bu mag bi daa wax ma ne mission ñëpp rek ñoo fi am ñun ñëpp ay serviteur la xam nga serviteur ak missionnaire bokkul yonent bi Cheikh Tidiane cheikhul islam ñii ay missionnaire la ñun nag danañuy jum sax bay tuddee suñu bopp ay missionnaire mais ay serviteurs yi dañuy servir Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu mooy missionnaire bi nga xam ne ñun moo ñu sant li nga xam ne moom mooy servir kon moom xam na li ci Cheikh Ibrahima dégg nga sëriñ bi di sëriñ Ousmane Ndiaye ne mooy marji'u talibin ñii ut xam-xam yëpp ak xam-xam bàyyi mooy seen delluwaay naar bi waxoon na ko fa lil ulama bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida su'ilu ajaabu borom xam-xam yëpp buñ leen laajee ci yow la ñuy dellu pour mën a tontu bikum saaru ida su'ilu ajaabu fan yii yëpp maa ngi koy nettali ci ay borom programme ndax dafa jar di nettali pour taalibe bi xam kim àndal kan la du cheikhul islam fu ko bañ amul chance Richard Toll jotaay bi kii wax dama faa dajeeg benn taalibe suñu maam Aboubacar Sy xam nga waaye ñàkk keñaan wax lu ma neex lool mu ne man damay tukki te Mauritanie laay dugg ñi may teral ñëpp ay taalibe Baye Niass lañ man bu ma bañee Baye ndax xam naa ngox ma ne Cheikh Ibrahima ku dëkk Afrique wala Sénégal gii dégg nga wala nga dëkk ci àddina bi wala ngay nit amee nga ko njukkal danaa la ci wax dara maa ngi ñëw ci liggéeyam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu danaa la ci wax dara amee nga ko njukkal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ma ne waa ji daf koo bañ dafa bañ Baye xam nga bañ Baye chance nekku ci mu ne dañ koo laaj ne ko lu wàññi wax di tuuti dañ koo laaj ne ko benn taalibe moo ko wax ne ko dafa am ñuy julli di xam di teg ni seen loxo ñun ñooy ñan mu ne ko taalibe Sidi Ibrahima taalibe Sidi Ibrahima ñooy def loolu waaye danaa leen indil lay danaa bind déglul de danaa bind leetar waa Égypte nga xam ne ñoom rek ñoo fi am xam-xam laaj leen ci loolu danañ ñu tontu te buñ ñu tontoo da ngeen xam ne Ibrahima Niass mi mu xam-xam moom taalibe bi mu bindee leetar Égypte xam nga lu xewoon waa Égypte biñ gisee leetar bi dañoo jël rafaul malam bi bàyyi bind am man rafaa wa qabada iqtidaan li sayyidil anam moom lañ jël def ko ci enveloppe bind ci benn këyit ne ko li ngay laaj liiral téere bi da nga ko ci fekk soo ko mënta liir ki bind téere bi sorewul la foofu la dëkk nga dem ci moom laaj ko xoolal lii bi téere bi dikkee bi leetar bi dikkee xam nga bu amoon tawfiix daf ko doon dajji biir néegam jàng ko ba pare deful loolu de dafa oo taalibeem yëpp ne leen kaa leen ñu dajee ci sa jumaa ja leetar bi ñëw na kaa leen ñu dem da ngeen xam ne Ibrahima Niass xamul dara ñoom ñëpp ñu dem bañ demee mu dajji leetar
ba mu ko dajjee rek yëlëb ci kanam mbooloo mi rek rafaal malaam ne watt photo baay bi nag dang ci kaw mu tiit rek jël loxo bi teg ci kaw photo baay bi mel na mag ci taalibeem li ko sëmoon ne ko de sëriñ bi fi nekkay wees na teggil rek teggil rek waaw teggil rek xam nga kooku mooy cheikhul islam alhaaji ibrahima radiallahu taala anhu bañ ko amul chance da ngay jéem a xam lim def lan la rek radiallahu anhu ndax mag ñi nekkaloon bëggoon nañ ko lool te terewut ñu nekkoon ci li nga xam ne loolu lañ ne bàyyi mooy marja'u taalibiin mooy delluwaayu taalibe yi yëpp nañ kulli suxlin ci bépp laaj daana wax fii Medina ne ña ma jugee ñoo ma leen gënal parce que ñoom dañ may laaj te yéen du ngeen di laaj dégg nga fil jalili wal haqiiri dunal tibaas dégg nga moo xam-xam bu mag la wala soxla su mag wala soxla su ndaw bu mën a doog Cheikh Ibrahima daf koy faj biir néegam du génn góor ñëw na dafa feebar góor gi dafa feebar bi lan la dañuy jàngale du ñàkk teggin waaye dafa mënta tuur ndox loolu moo ko daal biñ ko indilee Cheikh Ibrahima dafa tawat ba dañ ko jàppoo dañuy ñëw bécci nekk bàyyi li ma la wax rek ne la marji'u taalibiin bàyyi ne leen ndax yóbbu ngeen ko hôpital gars yi ne ko déedéet ni noonu rek ki doon attaayal bàyyi di xiin di sëgg indi attaaya bi bàyyi jël ñaari kaas yi attaaya ñaari kaas la jël ut benn kaas buñ xaj daal di ko ci boole xaw ma ndax yaa ngi koy dégg ñaari kaas yi attaaya la bàyyi jël boole ko ci benn kaas jox góor gi ne ko naan góor gi bi mu ko naanee fi mu toog la tur ndox ci nekk bàyyi fi mu toog loolu lu mu lay jàngal shérif sëtëb yonent dafa laaj bàyyi ne ko radiyallahu anhu ñun weddi wuñ ne yaa doon yonent bi yaa doon Seydi Ahmad Tidiane waaye noo leen doon ne mu ne ñaari kaas yu fees de boo leen bëggee boole benn place du ma ne da nga wut bu leen ëpp de waaye da nga wut fuñ xaj de lii la bàyyi wax du ma ne da nga wut bu leen ëpp waaye da nga wut fuñ xaj parce que bu ne da nga wut bu leen ëpp ñi xamut dañ naan moom de dafa ne moo ëpp yonent bi moo ëpp Cheikh Tidiane waaye da nga wut fuñ xaj la wax radiyallahu taala anhu te cheikhul islam Mawlana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu Abdullah ibnul Haaj waxoon na ko ne ko yow yaay borom fay yaa doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana la ñëwal ci ay noon loo xam ne mës ta ñëwal benn yonent wala benn waliyu loolu nag mi ngi tolloog sa wiraasa dégg nga ci li nga xam ne moom mooy Seydi wa Mawlaay Ahmad Tijaani radiyallahu anhu Abdullah ibnul Haaj Baye dafa dem Nigéria def majlis kënu def majlis ibadan dégg nga def majlis dëkk yu bari waaye majlis bi nga xam ne mooy majlis Zaaraya bi ko Baye di tëj majlis Zaaraya Cheikh Ibrahim daf leen nettali ne fa hada cheikhu aljalil alladi xakaytu lakum qissata mawtihi mu ne leen sëriñ bu mag bii ma leen di nettali ni mu deexee ndax Abdullah ibnul Haaj bi muy dee dafa dem ci marché bi oote ne kaay leen xool ni Tidiane di dee moom moo dem oote ne kaay leen ngeen seet ni Tidiane di dee gars yi ñëw mu leen di wax déegaan sama tànk yi déegaan sama óom yi déegaan sama biir bi déegaan sama doq gi dee nag bu tollee fii ci waaye lu mu wax dëgg la maa ngi leen di bëggal ne lépp lu leen Cheikh Tidiane masa wax loo xam tariqa bi na ngeen ci jàpp ndax ñii dund macha allah moo leen di dundal ñi dee it moo leen di dundal dégg nga Cheikh Ibrahima ne leen sëriñ bi ma leen di nettali mbiram xaala lii zaata yawmin dégg lu baax bàyyi na sëriñ boobu daf maa wax benn bés wa ana saxiirun booba xale laa isaak booba man xale laa lam adri hal axastu tariqata tijaaniyya déglul bàyyi de mu ne booba xaw ma sax ndax jël naa wirde tijaan wala déet xaw ma sax ndax jël naa wirde tijaan wala déet wala ko yow da nga judd rek di njiitu tariqa bi waaw moom dafa juddu di jiitu tariqa bi moo ko xabaani muraadi qabla ilmi wa nashati fa minni nawaalul kullu wal kullu maa nii dégg nga mu ne booba sax xaw ma ndax jël naa tariqa am la qaala li abi alxaaji abdallah mu ne Abdullah ibnul Haaj moo wax sama baay alaaji Abdullah ne ko qul li waladika haada waxal sa doom ji ne ko yad'u allaha lii an amuuta ala tariqati tijaaniyya Baye mu ne booba xale la xamul ndax jël na tariqa tijaan
Abdoulaye wuldul xaaj di xalifa Cheikhu Tidiane dem bañ naan mooy borom fay mu ñëw wax maam alaaji na ko waxal sa doom ji mu ñaanal ma pour ma dee ci tariqa Tidiane dégg nga bàyyi ne qultu lahu ana damintu laka dalik bàyyi mu ne bi mu waxee loolu rek ma ne ko garanti naa la Cheikh Ibrahima mu ne ko garanti naa la waaw moo mën a garanti sa tariqa Tidiane bàyyi moom moo mën a garanti ci tariqa Tidiane ndax lam la waxoon ci Seydi Ahmad Tidiane yi mooy joxe kaasi oxygène yi mooy joxe kaasi tooke yi ku ko bëgg mu jox la kaasi oxygène waaye ku ko bañ mu jox la kaasi tooke yi dégg nga te moom tukki ne ci Guinée Sierra Leone Mali dafa jékki ba yàgg mu ne xanantu naxwa Kawlaxin nam mu naa Kawlax de is julluha lan ya'ba'u bil ulama'i bal kulluha donte ñu bëri ci ñoom faale wuñ borom xam-xam ñëpp soxlaa wax la siyama hada alxaqiru aljaani walaw bada xalifata tijaani rawatina ku xeebu kii jàmm bu mën a mooy bii lañ gën a xeeb donte wér na ne mooy xalifa Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dégg nga bàyyi ne ma ne Abdoulaye Abdoul Hadj ne ko maa la garanti pour nga dégg ci tariqa Tidiane mu ne qaala lii mu ne ma baqaytu lii xaajatan uxra man de am naa beneen soxla sax Abdoulaye Abdoul Hadj mooy wax léegi maam alaaji la doon wax waxal sa doon bi ko bàyyi na garanti naa ko moom nag mu ba maam alaaji def direct ci bàyyi def direct ci bàyyi ne bàyyi ne ko qul li rabbika waxal sa borom déggal Abdoulaye Abdoul Hadj mag mu jaamu yàlla ba màggat nga xam ne wax na Cheikh Ibrahima ne ko suñ jant mag diw sàngam mi ngi waaj a so wax am na su koy la doon wax mi ngi waaj a so mu leen ñu tuuti boo xëyee dégg na dem nañ bu ngoonee hôtel at ñëpp dañ la wus mu ñëw ñu tuuti rek Cheikh Ahmad Sukayri moom moo doon wax bàyyi ne ko yaa ngi naaw yaa ngi daw ëllëg képp ku bëgg a naaw ndoor ak yow dana mel ni picc min suqi fa kam taa'irun faxran aw kam taa'irin faxran yu'addu muzaahiman lakum fil ma'aali wal janaahu lahu qussa dégg nga bëri na kuy naaw ndoor ak yow fekk suqi nañ ay laafam téyewut ko radiyallahu taala anhu dégg mu ne ko qul li rabbika Ibrahima waxal sa borom ne ko ijaala alayya jamii kabairi ummati muhammadin sigaraha wa kibaraha wa ana atahammaluha waxal sa borom ne ko mu defal ma bakkaari xeetu yonentu yàlla muhammad yëpp bakkaar bu ndaw ak bu mag ma man koo enu ci ban sharta ida mut ala tariqati tijaniyati su ma dee ci tariqa Tidiane bu dee garanti na ma dee ci tariqa Tidiane bakkaar bu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakkaar man Abdoulaye Abdoul Hadj mën naa koy man Abdoulaye Abdoul Hadj mën naa koy déglu de kii Tidiane la Tidiane taalibi Cheikhu Tidiane la radiyallahu taala anhu am na mag mu ko waxoon fu mu mujj dafa toog rek ne fi ne de toll naa ci yàlla foo xam ne lu ma yàlla xen ci ay nattu attan naa ko xam nga ne yàlla defam fi muy tuuree ndox la tëj mënatut a tuur ndox mënta tuur ndox mu tuur ndox ba sonn mënta tuur ndox mu dajale sëtam yëpp dafa bëri ay sët ñëw ne leen ma maam waxoo dëgg da ngay fen ne ko déet kuy wax sa maam da ngay fen loolu kay duñ ko def mu dem génnee xeet yi tiim leen ne leen su ngeen ma waxut maam da ngay fen rek ma dóor leen sama yet wax leen ma ne maam da ngay fen laa wax ñu ne ko maam da ngay fen rek saw bi commencé tuur xam nga kon wuute naa kii nga xam ne taxaw na ne su ma amee garanti ne ci tariqa Tidiane laay dee mën naa enu bakkaari xeetu njëkk a umut xeetu yonentu yàlla Muhammad yëpp sallallahu alayhi wa sallam enu seeni bakkaar ku xam Abdoulaye Abdoul Hadj nag lépp lu mu wax da nga xam ne dégg nga fu wér la ko teg dégg nga mu ne ko Cheikh Ibrahima ne hunaaka kathirun min al-hikaayaat ndax Abdoulaye Abdoul Hadj bi mu jaale see maam Alhaaji Abdoulaye radiyallahu anhu ci la tëjoog Baye bi mu tëjoog Baye ca la ko wax yu bari yaay borom fay bu ñu fàtte taarix nettali ne ne Baye am na ñu wax ne góor gi daf koo tarbiyee ci guddi googu waaye xoolal koo xam ne yaa ko tarbiyee ci guddi gi mu waxtaanal la ci zaatul aliyyati ba nga xaal ci biir néeg bi wékk ko dóor ko mu ne Baye moo ko waxtaanal ci zaatul aliyyati ci guddi googu ba mu xaal dóor Baye ci ginnaaw radiyallahu anhu Baye ne ko yow rek maa bëgg a rey mu ne ko sa jëmm ji xët mënu ci daal ngir li nga doon moo tax xam nga ne boobu kon day nga xam na ki muy waxal bu baax cheikhul islam
Mawlana Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu ma ne mu liggéey fii ci Sénégal lool samp ay mag defar leen dégg nga bañ xam yàlla xàmmee ko mën a yóbbu mission bi fa nga xam ne foofu lañ bëgg a dem 1937 1937 Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu ne maa ngi dem ànd naag ñaar ba fi juróom su ma fa desee dara du yàqu ñaar ñi mooy maam Abdou Niang dégg nga ak maam Lamine Soxna juróom ñi mooy ñan Seydi Ali Cissé maam Serigne Mbaye maam Cheikh Omar Touré maam Ousmane Ndiaye Mawlana Cheikh Ibrahima Fall mooy juróom ñun fi ba radiyallahu anhu mu ne su fa desee dara du yàqu parce que xam na ne rangé na affaire ba pare li njëkk a xew dégg naa fan yi kàccoor bu mag boobu di wax ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñu koy wax ko ma naka ba da ngeen koy gis ci TikTok bëgg yooyu di seen laaj moom lañ laajoon bàyyi waa ji mi ngi ci internet bi di wax ne ñun suñu sëriñ Cheikh Tidiane moo ne yonent bi moo ko jox salaatu boo xam ne moo gën jàngal Quran dégg nga Alpha Ba la tudd Alpha Ba moo mën a fen moom Alpha Ba moom man ma ne moo mën a fen man Ahmad daan ne maa wax moom xamul Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amul dara ci Seydi Ahmad Tidiane dafa war a laajte te bu koy wax daf naan maa ngi leen di oo ci xam-xam wallahi tontu nañ moo nangu ko dégg rek Cheikh Tidiane moo ne seen sëriñ moo ne dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko salaatu boo xam ne moo gën jàng alquran Cheikh Ibrahima ñëw Makka dafa wàcce rek ibaadu yi markaas yi gam bi ñun markaas lañ leen di wax man nag daanaa leen wax ne kuy markaas ak kuy naan géej kii markaas dafa war a moytu kii naan géej te ñun dañuy naan géej Baay radiyallahu anhu biñ ko laajee laaj bi daf ne leen kazaba waftara ala man nusiba zalika alqawlu li cheikhina Ahmad Tidiane ki haskane la wax di Cheikh Tidiane fenn waxu dëgg cheikh waxul loolu ñu ne ko lu cheikh wax cheikh ne jàngkati alquran yi ñeent lañ kenn ki aarif la xam na alquran dégg na arab xam na sifaat yeeg asmaa yi jàng alquran gën ci moom kenn ki dafa dégg arab waaye du aarif bu waxee dana xam dana tax mu respecté yàlla ba def lu baax kenn ki moom déggul arab du aarif waaye xam na ne wax ji waxi yàlla la bu koy jàng dana teewlu dégg nga dana ci respecté boromam parce que xam na ne wax ji waxi yàlla mu ne ñeenteel bi nag mooy ki nga xam ne dégg na arab wala déggul ko yëpp moom bu alquran jaaree ndeyjoor moom càmmoñ lay jaar kullu moom kullu masdadat qiraatan izdaada zanba saa yuy gën a jàng alquran ay bakkaaram dafay yokk bàyyi mu ne kii la Cheikh Tidiane wax ne jàng salaatul fatihi moo gën ci moom jàng alquran ndax salaatul fatihi day far bakkaar te bakkaar newu ci salaatul fatihi dafay far bakkaar moom te bakkaar newu ci luy far bakkaar te bakkaar newu ci kay moo gën loo xam booba ca kooka muy gën muy jàng loo xam ne fi ngay yokk bakkaar ndax rubba qaari'il Qur'an wal Qur'an yal'anuhu bëri na koy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbbu dégg nga kon loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax cheikhul islam dem aji bi mu demee yoon wi yëpp mooy liggéeyal yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaare yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko nuyoo dégg nga Cheikh Ibrahim bi mu jàkkaarloog yonentu yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa effacé wu moom dafa effacé wu nekkatu xaal ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam geneen aj ganam ko nettalee woon mooy dama egsi rek yonentu ne Ibrahima fii de lu fi ne rek yaa ko mu jël mu ne ko yaa kaabata qalbi maa ara wala ura wala uridu shay'an iza atabtu ne ko wala yow sama kaaba xol bi man gisuma te gisuñ ma dégg nga te bëgguma dara li ma bëgg rek mooy wax ji nga xam ne mi ngi dox sama diggante ak yow dégg nga wax ji mu dakk cheikhul islam mboolem comme daje ci ay président ak ay buur moo xam buuri Nigéria la moo xam président yi Iran la wala Iraq buur ya fa nekkoon dégg nga moo xam dégg nga Soudan la moo xam ñëpp Cheikh Ibrahima ci aj ji la daje ñoom ñu gis ko éemu ci kiñ mas a gis kiñ gis te mësuñoo gis ku ni nag cheikhul islam ñoom ñëpp di ñu tàqali ko bàyyi kenn ku nekk invité na ko
Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu iwaanu Kisra hardahaka wa anzala buruuzu nabiyyin inna Kisra taqattara Cheikh Ibrahima bi mu demee nga xam ne seen buur boobu nga xam ne Hachimi la woon moom moo fa njëkkoon a nekk gars yi coup d'état ko biñ ko coup d'état yee xasru Kisra bi président ba fa ne parce que ñoom dañu am buur am président dëkkut fa dañ ko def daaru diyaafa boo xam ne dañ ciy dalal ay gan kese oustaz mu ne bala faa bàyyi di dem 1966 1966 Cheikh Ibrahima bala mu fay dem ñaari nit lañ fa mas a dalal ci àddina ñaari personnalité te duñ fa dalal n'importe qui personne ñaari nit ñooñ mooy kan ak kan mooy Mouhamad Khamis Mouhamad V bu Maroc moom lañ fa dalal keneen ki Ahmad Sokorno président yi Indonésie ñaar ñii lañ fa mas a dalal ñetteeli personnalité bañ fa dalal mooy cheikhul islam Mawlana Alhaaji Ibrahima diplomate bu mag moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nga xam ne mboolem diplomate bu mas a dajeeg moom rek yow xiimu nga ci baay nu mu branché ñu ne ko yow sa intelligence gii mu ne saqafatu Ibrahima intelligence Ibrahima wala ilmu kulluhu ak lim xam yëpp ma nekkul imam al-Hashimi wa fadlu moom ni nga ko fere ci tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ko ak wax ay gëréeram mais Baye ci diine islam nee na wa inni bi hamdillahi aarifu duha malaayina i'taniqu hadihi tariqati bi wasfatina man xam naa ay millions yi doomi aadama yoo xam ne bokk nañ ca tariqa bi donc wante ne tariqa tijaan te si ñun lañ jaar ñu ngi sant yàlla ci loolu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wa adadan awfar minhu lim bi ëpp ci ñooñu kaanu qabla ittisalihim bina kuffaaran wa abadata awthan balaa ñuy jokkoog ñun ay jaamukatu xërëm la ñoon ay yéefar yoo xam ne dañ doon jaamu xërëm wa masihiyiina ak ñoo xam ne ay chrétien la ñu woon bàyyi ne wa adadan awfar minhum lim bi ëpp ci ñoom adraku maarifatal xaq man maa jonjog ñoom bañ xam yàlla radiyallahu anhu cheikh al islam bàyyi ne bi shuhudi wal iyaan ci gis ak janoo laa wax ne laa bi dalili wal burhaan waxuma ci ay tegtal ak ay lay 1 plus 1 2 déedéet janoo ak jàkkaarloo laa wax man maa def loolu man Cheikh Ibrahima Baye radiyallahu anhu réewu Afrique bii rek ci tamali ak yendi la Cheikh Ibrahima liggéey ci ñaari jotaay dégg nga loo xam ne taarix wax na ne 16 millions personnes tuub nañ fa dugg ci diine islam 16 millions personnes 16,000 people or 16 million people dégg nga cheikhul islam radiyallahu taala anhu bi muy wax loolu dafa ne laqantu alaafan walan tuadda wax leen ma ci taarixi diine islam ci ban xare ci xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ban sëriñ ban sufiyanke ak gaa ñiy wax ñëpp ku ci mas a jàng taarixu benn bés ku ci dugal lu ëpp ñetti junney nit ci diine islam wax leen moom koo xam ci taarix rek na ko wax lu ëpp ñetti junney doomu aadama ku leen dugal ci diine islam Cheikh Ibrahima dugal ay millions dégg nga ko ci ñaari jotaay ci benn bés dégg nga bàyyi ne laqantu alaafan walan tuadda man maa sax ay junne te limu ma ko kalimata tawxiidi faatul adda dégg nga baati seede bi yoo xam ne wees nañ ay lim bàyyi ne wa daxalal afwaaju fi tariqa mbooloo yu bare dugg ci tariqa bi wahum ulufun xabilu saada ñoom ay junne lañ nangu nañ texe gi mooy lan Cheikh Ibrahim mooy xalifatu Tijaani mooy borom faydu Seydi Ahmad Tijaani mooy borom tariqa bi yonent yàlla Muhammad la yàlla yebal yàlla mooy yàlla danañ ko jaam waaye du yonent bi la ñuy jaam sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne ixtalafat alsunuhum wala aqdu muttahidu muhaqqan li rabbil hamd seen làkk yi dafa uutee de waaye seen pas-pas bi benn la lii dëgg la ju ñeel son borom subhanahu wa taala awaluhum hawsa limal sa baaram bankal de maa la ko may bankal sa baaram
awaluhum Hawsa sa njëkk bàyyi ne wa ahlu Sharma kaza Dagumbe alxayru fihim amma wa jaani muushi xeet la kazaka Yoruba wa Farfara wa Wangara wa jaani Manfuushi kazaka Katkuli wa Farfara ataw kazaka Gunja wa min alfaydi rawa wa qawmu Gurma wa Buzanga wa Fula gaawu wa wala axadu anni wila rumshi jaawu wa Kusaasa wa Lupi wa teel ma foofu wa Lupi wala wa Lupi teel ma baat boobu bargoote gaati fa adaalu nasabi baasara ada bàyyi na fatil qabaa'il kay di saqaahumul xatmu tijaani ki leen nandal mooy ki kas wilaaya al muhammadiya al kubra al qaa'ilu al midfa'u al kabiru yarmi min ba'iidin yaani maqaamuhu mukattamul farid ki ne woon kënu gi sànni nañ ko fu sori day na fu sori te kënu gi lim ci namm mooy maqaamam Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu lu tax ma ne la nga téye ma noppi aw xeet la ci Nigéria ci benn région bu mag lañ dëkkee ngeen baal ma waaye ñoom seen région boobu yëpp dëkk boo ci dugg xam nañ leen ay nit yu guddi lañ ma wax ko ci digg bi ngeen dégg ay dëmmu lañ ñoom ñëpp nag xamante nañ bu baax waaye dañoo am kilifa gi gën a mag ci ñoom jigéen la waaye kim samp comme xalifa góor la dégg li ma wax bu baax ci bàyyi laa jëm dégg nga benn muqaddamu Cheikh Ibrahim bu dëkk Nigéria Chérif la Chérif Abdoul Majid Haydara doomam yi Chérif Ali suma xarit doomam moo ma ko nettali man suma xarit magam taawi góor gi moo dugg ci région boobu di fa liggéey di daawa ci diine islam waaye ci faydu di firi alquran weeru ko bi muy firi ba suratu Shuara mu ne ki jiite gaa ñi mag moomu ñëw ci moom ne ko suratu Shuara yi nag li mu wax ci affaire nit guddi dafa bari li wax ci affaire yi dem su ma sañoon bu ko firi ci dëkk bii bàyyi bañ dem ci yeneen dëkk yu ndax fii boo koy firee soo paree suñ mag mi nga xam ne moo ñu jiite jigéen la dana ñëw ba ci yow mu jox la loxo bu la joxee loxo boo ñibbee rek danga dee maa la wax loolu te dara du ci nekk mu ne ko man nag su fekkee ne oote gi may oote diine islam dara ci ragal dafa nekk ci man naa baax man li may def danaa ko def lu ma ci fekk ma ci lu ma ci góobee danaa ko gar lii mooy oote ci islam oote ci islam li nekk ci poche waaji nga di ko xool ba nangu woo wax dëgg ci loolu yow diine islam ngay oote daawa ak daawa bokku daawa mooy kii oote dina ko ci moom daawa mooy kii oo nit ñi ko jëriñ leen moom chérif bi mu toog ci gàngo naay gi di tafsir Quran nekk ci suratu Shuara yi di leeral bi mu paree bi ko ko waaj waxee woon noonu la demee màggat mi moo jugee fa mu toog waa ko utal si ko bi mu ko utal see rek ñëw ne ko ñàpp bu la ko téye ko yëngal ko mu xool ko ba mu xool ko màggat mi ba ko fa dem nii maire bi dafa egg këram rek dee moom maire bi moo dee waaw moom moo dee bi mu dee nag dëkk bi ne musu fee xam nga ko fi maanaam joxoñ na leen musu fee am gën a ko fi indi maanaam jox xam nga loolu keneen du koy seet yaakaar naa fii laa ko nettalee woon fii laa ko nettalee woon defe naa ñaari gumba yaandoon ñu ne kenn ki dafa for seer bi ñuy wal mu ne bi mu walee bët yi xool mu ne saa man dafa mel ni sama bët yi dafa xool di morom ki ne ko kon de awal ma wal moom it mu jël wal bët yi xool mu ne awal ma seetali sama bët yi ma seetali ko mu gën a leer ñu jox ko mu ne day wal pour seetali mu wal pour bët yi dellu bu mu mu ne xaritam bi ne ko am seetali mu ne ko jëlut ko li ma seetal doy na man jëlut may seetali de li ma seetal doy na kon waa ji xam ngeen ne maire bi dee ku ci bañ a dee nooy def ñëw wuyu si kii oote ñoom ñëpp ñu ñëw sukk ci ronam ne ko wax ñu ni ñuy def mu ne ko gëm yàlla gëm yonent yàlla Muhammad jàpp tariqa tijaan soobu tarbiya ànd ak faydu dégg nekk ci faydu dégg nga di ziare Cheikh Ibrahima mi
tey bu gàmmu jotee waa nuppi gii ñuy wax maanaam wa nuppi bargote gaate dégg nga ñoom ñëpp ay oto la ñuy def di ñëw Madina Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima radiyallahu taala anhu dégg nga loolu tasarruf fi bàyyi maa ngi lay wax ci liggéey diine islam bi mu liggéeyal yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen bi soriwut Kaduna ci Nigéria benn buur bu bëri mbooloo doomam bu jigéen moo feebar mu wër àddina yëpp docteur yi yëpp kenn mënu koo faj benn koo xam ne dafa bokk ci mbooloo moo ko ne xam naa ko mën a faj Sénégal la dëkk mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko jokkool ma moom bu ko mënee faj nga ne ko bu ko fajee dinaa ko jox loo xam ne mosu ko foog ci àddina ñoo ko bàyyi ne ko waaw mën naa koo faj mu ne buur bi nee na lu mu lay fay bàyyi de buur bi daf ko ne boo ko fajee danaa la jox ci xalal loo xam ne nit mosu la koo jox bàyyi ne ko man soxla ma xalal maa li wala dunya man soxla ma xalal ndax ki mu doon mooy kan mooy ki Busayri waxoon ne wa raawadatuhu l-jibaalu shummu min dahabin fa araaha ayyama shamami wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna ad-darurata la ta'lu ala al-'isam kii ki muy proposé alal Cheikh Ibrahima Niass mii moom la waa ambassade Israël daboon ci tukkum jox ko $2 milliards 2 milliards 2 billions lañ ko jox pour am moom relation bay rejeté bàyyi na leen man soxla ma alal ñu ne ko yow Jawad Abdou Nasir moo ñu jaxase ak yow rek bàyyi na leen waxu leen dëgg man ni ngeen mel alquran moom ko wax yéen yahud yéen charru xalqillah xam nga bàyyi no complexe lay ootee ci diine islam balaa moom xamuñ ku ñëwee wax dara ci Napoléon wala Karl Marx wala Lénine wala monsieur Dayan wala ñoom gars yi ñooñu bàyyi jug taxaw fama Napoléon aw Lénine wa markasun bi muhan ilayhim xalli anka xabaala kitaabun min allahi jalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu dawaala talaahu lfata almamulu jahran wa yaqadatan fada baada hada kulla qiilin wa qaala mais kuy Napoléon moo tax Hegel taalibe Napoléon la philosophe yooyu dafa toog bés buntu këram rek Napoléon romb ko mu yuuxu xaal comme tey ndeysaan taalibe Baye Abdou Barama bii toog muqaddam Baye Abdou Barama bii toog Baye Abdou Barama romb ko rek dóor dokkam bi rek yuuxu ngir lan bëgg ci sëriñam ngir bëgg mu ne moom Napoléon daf ko romb rek mu yuuxu xaal ne raaytu ruuxal aalami tamurru gis naa ruuxu adduna bi mi ngi romb suma mag Cheikh Aboubacar Niang yal na yàlla gën ko fee yàggal téere bii mu taalif al faydu bayna tahaddiyat al maadi wa afaqul mustaqbal moom laa gis mu ko fay wax naan ko Hegel da nga juum ruuxal aalam ko bu Cheikh Ibrahima Niass ñu ko da nga juum ruuxul aalam ko mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu te wallahi mooy ruuxul aalam ndax mooy ndonoy Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ma ne Cheikhul Islam waa ji buur bi ne lu ma lay fay bàyyi ne ko man sama charte mooy su fekkee ne sa doom ji wér na sama weexal mooy nga dugg ci diine islam man su ma amoon client bu ma war a ñaan la mu nekk buur du may wax texe naa danaa am kër gu baax danaa buur bi kay bu ma faje doom ji bu soobee yàlla man sama coono jaaw kii kay bu soobee yàlla danaa tabax ay kër danaa déedéet na ma njëkk a jox benn 50 millions ma tàmbali waat benn waaye Cheikh Ibrahima ne ko man sama weexal diine islam mu ne ko bismillah gaa ñi def délégation bàyyi jugu dem de gaa ñi ñoo def délégation ànd ak seen doom ji xeew biñ duggee Medina ba jub nekk Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndaw siñ tee woon moom bi mu séenee bàyyi dafa fuqartiku rek daw rek daanu ci kanam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa daanu rek commencé nelaw gaa yi fi ñu ko fekk bëgg koo jël bàyyi na leen baleen ko ñoom ñu ngi continuer di jàmmalante ndaw si di nelaw ñu ngi jàmmalante nga waxtaan ndaw si di nelaw ba yàgg mu ne xaax daal di xeew bàyyi oo ñenn jigéen ñi ci biir ne yóbbu leen ko ci biir ñu sang pare na ci jeex na li bàyyi ñooy say malaat docteur bi kay visite ñoo Barhama Niass lay garab ñu nooni bàyyi koo xool mu wér
تقولل دوتول دجك شيطاني ndeysaan سينيان ري خدنا سيقول ناسي يا لنتصار برام يا دوبك شيطاني ndeysaan كيوتي يوم غدل دقل أي بوتم كيهم بقالي أما سنس ميدان ndeysaan kooku mooy ba yàlla hooyee nitam yi ak jibaadu ba mu leen hen bara ñëw wandaaru mu daal di woo Barhama insul kaamil ne ko enul ma en mi ndax yow yaay kaamil cheikhul islam Mawlana Alhaaji Ibrahim loolu la ko diine islam jaral buur bi na ko du man ak sama waa kër waaye képp ku ma ilif ñu ngi lay invité Ibadan ñu ngi lay invité Kaduna boo ñëwee ñëpp danañ def li nga bëgg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu baat bi mu waxoon ca Gaana mooy lakkantu alaafan walan tuadda mu waxaat ko fii dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yendi googu ak tamali googu dégg nga ku ne xam na ne bu fa daan dem wax na ko fatirtu fawran xiifatan li yendi ndax tamali la ñëw bi mu ñëwee nit ñi am avion bi amu fu wàcc nit ñi bëgg koo lor avion bi daal di daw pour dem yendi fatirtu fawran xiifatan li yendi ka anna kullal xalqi soor wa indi bàyyi na mu mel ni nit ñi yëpp dañ leen a jox rendez-vous foofu dal na ko fii ci Soudan Cheikh Ibrahima xam naa Soudan lay tëjee dal na ko fii ci Soudan Cheikh Ibrahima war a wàcc ci capitale bi ci avion Papa Cheikh Tidiane moo ko bind man maa gis mbind Papa Cheikh mu ne bi avion bi laanee bi mu laanee maanaam bi mu demee ba bëgg a wàcc ñi nga xam ne ñoom la avion bi di waxat ci suuf ñoo wax avion bi ne ko fi nga war a wàcc boo fi wàccee musiba dana am jéey ju rëy parce que nit ñi nangu ñëw puus sotti nañ leen ndox mu tàng police yi dóor nañ xàll nañ def nañ lu ne waaye kenn nangu na puus ñu wutal benn pàkk bu sori ca àll ba ñu ne na fa avion ba wàcc bi avion bi laanee bi mu dalee balaa muy taxaw nit ñee poto yi Papa Cheikh ne kenn xamu ko fa njëkk nit ñee poto yi kenn xamu ko fa njëkk bi bàyyi wàccee dañ koo xëccoo ba mu ne kaala gi bàyyi tegoon ci kawam nii dañ koo xotti Cheikh Ibrahima ngi muñ rek bàyyi ngi muñ rek kaala gi dañ koo xëcc ba mu xottee ko moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bàyyi ngi muñ rek mu ngi muñ rek radiyallahu taala anhu président yi Soudan boobu di Jaafar Noumayr dégg nga xam ne invitation ba 72 ajak Baye gi invitation ba xam ne ci la Jaafar Noumayr soobu ci Baye radiyallahu taala anhu lu mel noonu xew na ci la ko waa ji mattoon ci la ko waa ji mattoon nga xam ne dañoo xadara bi ñuy xadara bayal bi yaatu ba nit ñi ci kaw garab yi la ñuy yëg di xadara biñ paree mu dugg ci oto président bi am benn mag di yob rek yob bay si fenêtre oto bi dugal loxo nuyu bàyyi nuyu ko mu xëcc loxo bàyyi di matt ko ba mu dagg mu daal di muucu deret ji soldat yi jàpp ko bàyyi la bas ba leen ko bàyyi ko mu ne damaa xam ne kii bëgg naa sama deret ji jaxasoog deretam tawuma buntu bu mu ko jaaree xam naa ne bu deretam ji jaxasoog suma deret ji aljanna rek force laa jëm looloo tax ma def ko lii waaye dugub ak mbon bàyyi ne la bas ba leen ko docteur yi daw ñëw daal di ko bandasal dégg nga ko li nga xam ne dégg nga ko macha allah moom mooy loxo ba invitation boobu noonu la jaaree dem dégg nga Majnun Mudaththir ca invitation ba même bés ñu dem ca lañ doon laaj bàyyi yow lu xew kanaa yaa yonentu yàlla Muhammad mu ne leen déedéet mu yonentu yàlla Muhammad bi ànd ak de waxoon na ne walimlah wa ayni yawma ayni Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa aadu zamani kulluhum fadaraatin siwa man xalana kiasiya dégg nga ñu ne ko yow xanaa yow yaay yonentu yàlla Moussa mu ne déedéet du ma yonentu yàlla Moussa ànd ak na ne waxoon na ne uraani bi tuural yow ma sirtu muqiman afuudu bi sirrin jaa bihi kalima maa ngi nii taxaw ci kaw tuuru Siina mi yàlla wax ci alquran ne toj na ta wax na dëgg maa ngi nii taxaw ci kaw xeer mbóot mi fi yàlla joxoon yonentu yàlla Moussa yàlla jox na ma ko bàyyi dàq ganaar waxaale soxlaam bi bahri suwaysin qad amuru wa innani bi portu saidin qad ashummu nasima ولكنني مهما أجاوز الطنجة أرى منظر الهادي العباد فخيما بحر السويس لا جان دنجا بحر السويس لا جان Port Saïd fële Port Saïd dégg nga maa ngi gis taaru Seydi Ahmad Tidiane xetam gaa may xeeñ leeram gaa may dugg ñu ne ko kuy Cheikh Tidiane mu ne fa zalika shamsun jant baa ngoon wa rijaalu kawaakibun góor bu dul Cheikh Tidiane bi démb
waaye dafa kay ba tara inda shuruqi nujuman bu jant fenkee naka ngay gisee biddiw bu jant fenkee maa ngi koy wax ak sëriñ bi léegi ci biir néeg bi ma ne ko ca jamonoy xale dañ daan woyantu naan bu teel a tàkkee rajo ne kamaj bu teel a tàkkee nu rajo di def kamaj bàyyee télé bàyyi lay woon ba nga gis mu wax mu may la son nga dégg mu yokk ko nag ba doo tànqal da ngay dégg ba pare da ngay gis radiyallahu taala anhu yàlla ñu ko yàlla fay cheikhul islam radiyallahu taala anhu nii la liggéeyee yonent yàlla Muhammad ba 1975 1974 muy dem France biñ ci ndénkaane lettre bii ngeen di dégg nga xam ne xalifaam moo lay Seydi El Hadji Ali Cissé mi mu waxoon ne gannaaw yàlla mooy sama xalifa ci njaboot ak taalibe yi 74 la ko bàyyi bind du bi ñuy dem London bàyyi ca London lettre bind doomam Alaaji Abdoulaye la ko yónnee ne ko yàlla xamal ne ma ne fii lay jëlee sama bakkan bi du ma dellu si waat te maa ngi lay xamal ne balaa dem xam na ko ndax Baye xamal na bis bi mu war a dem Baye pare na bisam ndax sama maam Alaaji Ma Abdou radiyallahu taala anhu gëm na Baye di ko liggéeyal nangul ko ba muy war a génne àddina dafa dem tàggu ji Baye ndax booba Baye 47 la 1947 Baye ngi Guinée Alaaji Ma Abdou ngi Taïba ñu ngeen fii ci Saloum maam Kabir Faye ne maa toog ci buntu bi dégg Baye ku muy waxat te man gisuma ko fi jaar ma dégg ba yàgg ñu nopp Baye ooma Kabir ma ñëw mu ne ma xanaa dégg nga suñu wax jëlee ma ne ko waaw mu ne ma Abdou Niang de moo fi ñëwoon di ma tàggoo ne mi ngay dem Rafiqul Aala jox naa ko ndigal moo ma ñëwoon ne mi ngay tàggu si ne mi ngay dem Rafiqul Aala jox naa ko ndigal sala ne woon raaytu fil manaami hibbi yantaqil lil barzaqil aala wa sirru ma nuqil maam Omar Kouta ibnu Malick fii ci Koosi lañ ko suul fii ci Koosi cheikhul islam radiyallahu anhu ca tool ya lañ nekk ca tool ya di bay bay jëkk ba yàgg mu oo mbooloo mi ne leen sama borom waxee na ma ne Omar Kouta dem na nañ dellu ci kër kenn ñëwul ci tool yi wax leen bay dellu ñu dem gasal ko def ko ci biir pax mi ba pare bay des ak yenn mag ñi yenn ñi bay dóor dokk bi ci doon Omar mu ne ko ñas mu ne ko mën naa ne nga ñëw ñu continuer mission bi rek mu ne ko ñas ba ma fi lépp loo ñu digoon gis naa lu ko raw ñas ba ma fii lépp loo ma digoon gis naa lu ko raw lii ma leen di nettali du ay xaar du ay fannaa loo xam ne la mën naa koo teg ci alquran maam Ibrahima Fall moo ko nettali ci ziyaaraam bu mucc bàyyi ba tam bu jekk gisu ko xoolee te kaw asamaan mu ko mën a topp la ca biir ma baraxam maam Ibrahima Fall moo ko nettali yéen xam ngeen maam Ibrahima Fall duul ne du xam ngeen kuy maam Ibrahima Fall dafa jàng alquran te mën na koo tafsir dafa jàng alquran te mën naa tafsir alquran maam Ibrahima Fall usuli sharia yëpp xam na ko borom xam-xam te boo gisee mbindam daan xam ne borom xam-xam yi wax li ma la bëgg a nettali ni bul foog ne kuy xaal moo ko wax déedéet mu ne dafa toog bés cheikhul islam xam nga man loolu lu may fàttali keroog bi Cheikh Tidiane waxee Ali Harazim ne ko ndax yaa ngi njàpp mu ne ko may ma may xeesal mu xeesal bi mu xeesalee Seydi Ahmad Tidiane ne nit ki ci loxoom Seydina Ali Harazim Ali Harazim mu ne ñu jéegu ñetti jéegu mu ne ma gëmmal ma gëmmu mu ne ñu jéegu ñetti jéegu mu ne ma xoolal ma xool gis suñ bopp Makka ca Arafa maa Ibra Fall mu ne bàyyi dafa ñëw ne ma Ibra Fall kay gunge ma ñu ñëw ba ci xur wi mu ne bàyyi ne nit sama loxo ne ma Ibra Fall gëmmal ma gëmmu Cheikhul Islam mu ne bi ma xoolee maa ngi gis suñ bopp ca biir safara ñu ngay bàggante ca biir safara rek la wax aarif yi déglu leen aarif yi déglu leen ndax léegoo léegi nag ñëpp duñ bokk maa Ibra Fall mu ne ñu waaxu tuuti ma gis waa joo xam ne ak bëri woon mbooloo fii ñu ngi koy mbugal moo xam ne ma ne ma jooy ah Baye kii yëg ni ñu ko yaakaaree Baye ne ko kooku de boo ko xettalee rek bu xettali ko léegi mu ne kooku moom keroog maa ko njëkkal bàyyi Ibra Fall day taxaw taxaw dootoo jóg ci naan pour sangam la nga roosee si di baraxam dégg nga mu ne ñu waaxuwaat tuuti ñu gis ku ni mel
ne ma jooy na ko baay kii mu gën mit ni kii ni ko yaakaare woon ni bëri mbooloo yow kii moom du ñu ka tey dafa ka cooroon mu ne ñu gis benn appartement boo xam ne buntu yaag miir yaag lépp safara la ma ngay jënte ñu yegg si fekk Abu Jahal ak ne nekk dégg nga ak mbàq gu rëy ga mu ne Cheikh Ibrahima fekk ko ba fa mu tëdd mu ne ko duut dokkam bi ne ko noonu yàlla bi foog nga ne lii du la dal rek mu ne ko ñas waay rëccu wees na mu ne ma xool bàyyi xool ma ne ma nii ma jox ko sama loxo ba mu ne ma nikk ne ma Ibra Fall gëmmal ma gëmmu ma xool gisaat sama bopp ci xurukoosi yi ca wetu caale mu ne bàyyi ne ko lu tax ma def lii pour nga xam yaqiin ne man damaa am cër ci yonent yàlla Muhammad yawmal qiyaamati laa asmahu li ayyi ahadin an yakuna bayni wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaama mayuma benn mbindeefam yàlla mu nekk sama diggante yonent yàlla Muhammad illa Cheikh Tidiane kulu Seydi Ahmad Tidiane wala asmahu li ayyi ahadin an yakuna aqrabu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li ashaabi radiyallahu anhu wa ka'anni anzuru ila zalika al-yawm wa idha jaa sawfa ya'lamuna bi anna ma aquluhu lakum laysa kadhiban baay mu ne lii ma leen wax mi ngi mel ni bis maa ngi koy gis te bu egsee da ngeen xam ne li ma leen wax ay fen nekku ci Cheikh Ibrahima nee na ëllëg yawmal qiyaam yonent yëpp danañ daw ñëw ci yonent yàlla Muhammad ngir jaaxle Ibrahima nee na man damaa defoon dara Moussa ne damaa defoon dara Isa dégg nga ku ne damaa defoon dara ñoom ñëpp yonent bi lañ yaakaar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaa ñëpp ñëw mu jóg bëgg a kabbaar boromam ne ko tey du bisab jëf bisab fay la sal tu'tahu shafa'atu shafa'a bàyyi ne booba xaleeb yonent yàlla Muhammad mi ngi toog ci ronam muy man bii di wax ak yéen mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam yubasituni fil anbiya wa yu'ani yonentu sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ma ci gis nga Cheikh Ibrahima Niass li muy wax nii kii lu may wax ma ne jar naa joxe hadiya li muy wax nii dem hadiya Baye indi ko waay boo dem ku jëm Dakar na nga faas dem ñu jëm ci Baye nañ faas dem ci Baye waay radiyallahu ta'ala anhu indi leen hadiya ji yéen def laa góor a jigéen yéen borom butti ak borom kuy gi yëpp nañ ñëw ndëkku bi balaa ngelaw li da ko yóbbu radiyallahu waaw sëriñ bi mu nga wala ma xàmmee la yaa ngi dégg Cheikh Ibrahim maa gis nga li ñuy wax nii yëpp danaa la ko tënkal foo xam ne kal dana ko mën a nangu Cheikh Ibrahima ne yonent di ma présenté ci kanam mbokk yonent nii naan leen kan ci yéen moo am ku mel ni sama kii Cheikh Ibrahima ne ma taxaw di jooru yonent yàlla Muhammad di ko way bam ne ma Ibrahima tànnal Ibrahima laajal yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ma Ibrahima laajal yaa ngi dégg mu ne ko man soxla ma dara sax bi wala dama war man soxla ma dara li ma soxla rek mooy sama taalibe yi ak ñi ma bëggoon yëpp nañ ñëw sama taalibe yi ak ñi ma bëggoon nañ ñëw loolu Baye Mokhtar Ka moom laa dégg mu nettali mu ne Maulana Alaaji Ma Abdou Niang ca Taïba Niangeen moo gént bisab yawmal qiyaam Baye Niass ak Mame Ibra Fall sol ay mbubb yu ba xa taxaw buntu aljanna di wat Ibra Fall dugalal kii dafa war a dugg kii na dugg Maulana Hadji Ma Abdou bi mu géntee gént di ñëw Kossy pour wax ko Baye mu ñëw fekk Baye a ngi si njoolaan ngi tëdd Mame Ibra Fall a ngi toog mbubb yi mu géntoon la gis gaa yi sol Mame Abdou ñëw taxaw
xool leen muñ bàyyi xool ko ne ko noonu rek la de noonu rek la noonu rek la rek mu dëpp ñibbi rek mu dëpp ñibbi affaire bi yaqin yi léegi su fekkee yow may gi dafa rëy ba nga yaakaar ne lii dafa garaaw kenn mënu koo am ci yonent yàlla moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ne man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra waa ku yàlla julli ci moom fukki yoon ndax kooku mën naa dugg safara ku yàlla julli ci moom benn yoon benn ndax kooku mën naa dugg safara léegi ku yàlla julli ci moom fukki yoon nag wala ki nga xam ne moom dafa dëkkee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ndax mën nañ koo weddi benn maqaama ndax benn maqaama ñàkk naa xëy ci moom wala dañoo foog ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du kuñ mën a toogat te yàlla na ñëw alamu anna fiikum rasulallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi seen biir jëlal si sëriñ cheikhul islam sama soppe bi sama neexi xol bi kii ñux sama biir xol bi radiyallahu anhu nee na raaytu rasulallahi jahran wa yaqazatan bi barisa hal zaaka al mahallu boobu moom danaa ko leeral dégg nga gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa Paris ndax Paris kàccoor bii place am la beneen mooy raaytu rasulallahi nassa bi annani zafirun lahu fil kainati wa muxlisu maa gis yonent yàlla Muhammad ne moo ma def ambassadeur am ci mbindeef yi raaytu rasulallahi jaada bi bughiyati fa ma xaaba anni dahra barran wala bahran maa gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu indil ma sama càkkute fii te musuma faat 1972 googu Baye demoon Soudan Baye dafa jaar Congo Kinshasa di Congo min Douala boobu Baye di wax radiyallahu anhu Cameroun la doon dem dafa am lu mu doon réglé booba Ahmed Ahidou dégg nga moo doon président xamul Baye nag ndax man gis naa sax benn leetar bu ko Baye di tagg ci góorgóorlu ci Afrique ak yooyu waaye booba xamul Baye Cheikh Ibrahima ñëw Congo Kinshasa def fa juróom-benn fan sa juróom-ñaareel bala waroon a continuer chaque jour Baye bi nekkee ci hôtel bi chaque jour dafa am benn naar boo xam ne suba teel heure bi Baye ndekki lay ñëw bokk ak Baye ndekki bu paree dafay dem ñu ànd ak Baye ñoo ko nettali ñu ne bés dañoo wax Baye ne ko dañ bëggoon nga boole ñëw kii parce que gis nañ ko xam nga boo gisee naar boo xam ne patron la dañ koy xam yaramam ngi dafa set dafa leer rafet mu ne ko ñu ne Baye ne ko dañ ñuy boole kii pour bu ñu amee soxla ñu mën ko koy diis nangam Baye ne leen xay kon ñi kii liñ fii ñëw ñëpp xamulee kan la jaay ne ko déedéet mu ne kii Mouhamed ibn Abdullahi la Mouhamed ibn Abdullahi la di yonent yàlla Mouhamed la di sallallahu alayhi wa sallam Mouhamadu Abdullahi gayru mushabbahin bihi basharun man rama dalika safi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Ahmed Ahidou moomu dégg nga ko yëg ne Baye ñu war a dugg Cameroun mu ne Ibrahima Niass bu mu fi dugg bu mu dugg sama réew Baye wàcc ci aéroport yi Cameroun oo mag ñam fa amoon di ay taalibe mu waxtaan ak ñoom dénk leen ne leen tey mi ngi may aaye réewam mi waaye bés a ngi ñëw danañ ko aaye réew mi may aaye réew mu fëgg ci àdduna bi danañ ko tëj ba mu des ñun suñu Sénégal bu ñu fëggee dañ ko ubbi ñu toog jamono ñu coup d'état biñ ko coup d'état mu génne réew bu dee France ñu ne déedéet Maroc ñu ne ko déedéet Nigéria ñu ne ko déedéet fu mu ne nii ñu ne déedéet mu ne Sénégal ñu ne ko welcome Ahmed Ahidou moom Dakar gii la deexee ñu ngi ko suul ci bàmmeeli yoon te Cheikh Ibrahima soxna na radiyallahu taala anhu beneen bi 1966 dégg nga président yi Nigéria Sokarno la déedéet du Sokarno de turwam sama xel mi dégg nga moom tam dafa ne woon Ibrahima Niass ak njabootam kenn bu mu ñëwati ci réew mi bàyyi aj bi mu ajee ba pare am fu mu dem jiital Papa Cheikh ne ko demal Nigéria nga ne gaañ maa ngi ñëw Papa Cheikh ñëw këru bi mu ñëwee gaa yëpp ne ko yow président bi dafa génnee décret ne ku bokk ci Ibrahima Niass bu mu fi ñëwati sëriñ bu mu fi ñëwati xanaa yéen yëgu leen loolu Papa Cheikh bind Baye bi mu bindee Baye wax ko Baye ne ko Cheikh Tidiane toogal maa ngi lay wax ne inni la ataharraku illa bi izni man du ma yëngatu lu dul ci ndigal Papa Cheikh toog
ñaari fan ñett lañ ci teg ñu coup d'état président bi militaire yi jël nguur biñ jëlee nguur gi ñëw ci mag ñi nga xam ne ay taalibe bàyyi lañ ci réew ma ne leen ñun de seen sëriñ boobu dëkk Sénégal lañ soxla woon pour mu ñëw fi pour régler ñu réew mag ñi ne leen sëriñ bi sax doomam mu ngi fi moo ko ebaloon mu ne kon léegi nañ ko ebalal hélico spécial mu dem jëli fu mu ne ñu ne mi ngi Jidda ñu ebalal ko hélico spécial mu jëli Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga indi ko Nigéria Baye radiyallahu anhu organisé noonu la ko defee Tchad moom tamit Baye lañ ebal mu ñëw Sénégal fekk fi Baye ñu ne ko Baye dem na Kaayara mu ñëw Kaayara bi muy egsi si salle bi rek mi ngi fekk Cheikh Ibrahima ngi waxtaan bay muuñ mu ne ko exactement sa muuñ jii lañ bëgg nga indi ñu ko ba léegi xam ne mooy Tchad fu mu am jàpp Libéria gii bi ñu invité Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mbooloo mi dafa bari ba ñenn ñi naan président Sénégal bi Baye jëlee micro bi def na leen wa'lamu anni lastu ra'isan bi Sénégal xam leen ne man du ma président Sénégal de kenn laa ci population Sénégal kon Cheikh Ibrahim radiyallahu dëgg du président Sénégal waaye mooy buuri Sénégal du buuri fudul foofu ndox mooy le roi de Toulon mooy le roi de Toulon moom Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim radiyallahu taala anhu kon mbiram yëpp si jàng ak jàngale la ko teg boo déggee mu wax la loo xam ne am na koo xam ne mënu koo dégg dama ci ki ko wax nga laaj ko nga xam ne Cheikh Ibrahim ni mu yaree mag ñi mu yaroon dégg nga ñi xaal di daanu dégg nga ko di xaal maam Seydi Ali si dégg naa mas naa nekk ci xaala bi xaw moom li mu bind bëriwul maanaam jant bi nga xam ne bu ko taflee mu fay jant bi nga xam ne bu ko taflee mu fay waaw parce que xam nañ luy jant Maolana Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu taala anhu ànd ak Baye ci géej gi bi Baye duggee ci gaal gi rek daf ne qultu lil fulki wa hiya fil bahri tajri farwaydan min bahri ilmin muqim ma ne gaal gi ne ko gaal dafa ndànk rek géej moo nekk ci sa kaw yow ci géej ngay dox waaye géej a nekk ci sa kaw géej goo xam ne qad tahammala ruuhu kullu waliyyin géej goo xam ne moo hëmb bépp wali moo hëmb bépp aalim moo hëmb képp koo xam ne saalih la defal ndànk rek yow gaal defal ndànk kon Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim ni mu defaree Afrique fii nga bàyyi xel ne noonu la defaree Asie parce que ni fa philosophie tegee woon loxo ba kenn ñemewul leen a wax dara Baye dafa ñëw di dugg seen caaye la Baye di dugg parce que Quds gii Aminu Huseyni bam ne dafay taal xare Baye daf ko rek gisee wu ma ko doon man boo taalee xare du ma ci bokk rek affaire bu du taal xare diine ji jëm lii mën nañ ko rek lépp ci suuf Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax na ko ci xabu yonent Yàlla Muhammad borom xam-xami Makka ak Égypte ak dégg nga adduna bi yëpp naar yaa ngi taxaw bàyyi na leen diine jërta mattante jërta xuloo jërta xeex benn borom xam-xam bu naqari deret ne ko déedéet Ibrahima Niass bu wax loolu ndax boo waxee loolu xale yi dañuy tayal dañuy foog ne diine jërta xeex te jar naa xeex bàyyi na ko fala sayfa illa naqu sayfin qad i'tada alayna fala narda bi dayni wala basi ñun duñ xeex de dañuy défendre jaasi ji ñu nar a tooñ ñu won ko ne ko ñun duñ jël ay tooñ tey tappetuñ ragaluñ am na benn juma dañ fa tere woon ne taalibe Baay bu fa dugg te bàyyi fa ku dem ñu ne taalibe Ibrahima Niass na ñu ne waaw ñu ne bu fi dugg waa ji ponkal lañ teg ca buntu Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee ci buntu juma ji waa ji ne ko dëppal mu ne ko jugal fi nga taxaw waa ji ne ko ma ne bu ma la ko waxaat dëppal bàyyi ne ko ma ne nga jugee fi nga taxaw nii waa ji riit wutal ci Baye gis nga Baye nu mu ko defam xaw ma nu ko mbër yi di tuddee Baye daf ko ne ciix rek jàllale ko ci gannaawam ndànk waa ji ñetti damm la dem daf ko ne ciix rek jàllale ko ci gannaaw xam nga kooku bu fay woon ayat moo tax mu waxoon maam Ilimaan radiyallahu anhu bañ koy sànni xeer ba benn xeer jam ko ba tànk ba nacci biñ ko xoolee xool nacci di deret ji di lang Cheikh Ibrahima dafa muuñ rey ne ko Ilimaan mu ne ko ñii di ma def lii buñ ma fekkoon xare ba daal danañ xam ne man Ibrahima Niass ragalu li ngay xamal ne fekkee woon na ko mooy bi mu ajee chauffeur bi ko doon dawalal bi mu eggee ba Badar lan la ko bàyyi wax ay yasmahu sawaaqi lan la ko wax ay yasmahu sawaaqi fa addunu muatiban
li ahlil qalibin kafirina wa unatin xare Badar jigéen keroog doon wax lekk naa ca baay law ko tourné des bu rey gaay si di bala dafa nekk my driver am sorry my driver am sorry sama chauffeur may ma waay may ma tuuti rek ma yurlu teen bii nga xam ne xéefar yi doon xeexal yonent bi bañ leen rayee ci biir teen bii lañ leen def wa asaluhum maada laqu hina hayyaju ndeysaan ca aj bi rek waaw dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga de waaye loolu yëpp neex na waaye man li ma ci dàqal xam nga lan la ba def na liqaa'un bi badrin ak sorru bi kii dajee gi ca Badar su ma koy fàttali dafay neex lu lay jàngal mooy daf ko fekk yow kaw nii la dal muxtaari aw inda rabbihi ka xaadiri badri tuma bay lillahi kon dafa liggéeyal yonentu sallallahu alayhi wa sallama ba ne matlabi ridal munhamina man li may ut yëpp mooy ngir mandel yonentu bi yéena ma nentu rida wa hawat kaf fii jami alladi mbooleem lu ma doon ut bu ma amee ngir mandel yonentu am naa wa yasxaru fi ayni tilaadi wa taarifi bi dal kiridal munhamina xayaati wa innati te loo ma mën a wan tuuti na ci sumay bët ngir mandel yonentu yàlla Muhammad billahi baay am na ngir mandel yonentu billahi baay am na ngir mandel yonentu ndax baayam ki ko yar gërëm na ko balaa dem liggéey bi mu ko mujjee liggéey loo daf ko ne Ibrahima sama tool bi nga xam ne mag ñee ko doon liggéey di fa am ay ñetti fan dama bëgg tey biñ jullee fajar nii dama nga liggéeyi ko ëllëg ci fajar balaa fajar ci ëllëg na nga ko jeexal ñëw rendre ma compte bi mu ko koy wax ci ëtt bi ëtt baayam la ko ko waxee maam Astou Diankha jooy ma ko laaj ne ko lan la mu ne ko dama ragal sama doom bi Ibrahima loru ñaari doom yu góor rek laa am Ibrahima ak Mahmoud maa walaa ji faayoo ko dugg ci biir néeg Cheikh Ibrahima kaala gi ma amoon ci roq bi moom la takkaayoo dugg ci àll bi bàyyi mu ne ma liggéeyal soo bàyyi ndaw yi déglu leen liggéey d'abord way juli leen déglu bu baax bàyyi ne ma liggéeyal sama bàyyi fajar ba gannaaw timis lekkuma naanu kan ci ñun moo ko nangu ngeen foog ne Cheikh Ibrahima ab patron la boo xam ne dafa xëy ne puyu dafa liggéey bay bëgg a dee moom bàyyi nekkul ne dafa xëy ne puyu dégg nga mu ne fajar ba gannaaw timis may liggéeyal sama bàyyi lekkuma naanu balaa timis maam alaaji ebal ay mag ne dem leen xoolal ma Ibrahima waxoon naa ko bu la kenn dimbale mag ñi biñ ñëwee dañoo wax ci gàtt yi di yërlu bàyyi bañ ko séenee ndekete bàyyi góob na dugub ci takk na jox yi ba mi ngi jàpp Saalum am na ñuy wax jàpp am ñuy wax ngat dégg nga ma ngay jàpp mag ñi dañoo daw ñëw ci maam alaaji ne ko sa doom ji du nit ñun liñ daan sonno ay fan moom jeexal na ko si benn bëccëg bàyyi jàkk affaire bi yëpp fajar dañoo julli fajar génn si jàkka ji mu nuyu bàyyam na ko bàyyi liggéey ba pare bàyyam téye ci loxo bi ba sa diggante bi mu xoo magam yëpp ak rakam yëpp ak yaayam ne ko Astou Diankha xam nga Ibrahima mii lu tax ma di ko liggéey loolu yi mu ne ko dama bëgg su ma demee àdduna yëpp su ko di ko liggéey koo yaxaku ñëw xadama ni la xaraaru wala abibu xadama ni kadal muluku seydu wa xadama nisaau wa rijaalu wal asiyaaxu wal axyaar góor yeeg jigéen ñeeg buur yeeg baadoole yeeg dégg nga ñëpp ñi ngi sukk di ma liggéey wattu tool bàyyi ko dàqoon wattu tool bàyyi ko dàqoon gis naa ci benn téere ne dégg nga dañ daan wax ne bu demee wattu tool yi benn golo du fa ñëw waaye bu wattu ji tool yi dañuy bëri golo gars yi dañuy dàq ba sonn benn bés gars yi wax ko maam alaaji ne dana ko seet dégg nga bii maa ngi ko gis téere bi ñuy wax Nuzhatul Aashiqiin yaa ngi dégg bi mu demee bàyyi taxaw benn golo gu mag di wax ak moom maam alaaji bi mu jubee tool ya golo gi seen ko daw bi ko golo gi seenee daw maam alaaji ñëw nag Ibrahima li ma seen nga taxaw lan la mu ne ko golo la di mu ne ko alu xew mu ne ko golo yi si àll bi daal ñoo yónni woon seen magam golo mi ne ñëw sant ma gërëm ma ndax su ma ayee wattu ñoom fañ ne dañ fay am luñ lekk ba duñ tala yàq tool yi kenn waaye su ma ayee wut daal xiif mooy tax ñuy yàq tool yi jàmbur kon kooku lu mu lay jàngal mooy la mam maska waxoon ay kuy jinne romb nañ ma fii ma ne leen fu ngeen jëm ñu ne ma koo si sa siir ibla kon mbokk yi xol yi ci bàyyi xol yi ci bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullah